gën ci nit ñi te hadis ba ko wax mooy ki jàngal Qur'an ba mën ko bëre wër wala bëgg ko di ko jàngalewaat ngir yàlla kooku moom nee na mokkal alquran du faratay jëm ju ne fardu kifaaya la nga xam ne bu ko ñenn rek mokkalee mokkal gu wër goo xam ne ab lim mokkalee noonu rek nga xam ne bu téere yëpp lakk ko ñu dellusiwaat ci ñoom ñu mën koo joxewaat nam doonoon rek loolu daal nay doy xam ne kon fardu kifaaya la bu ñenn ñi taxawee ci loolu rek ñi ci des seen jaan wàcc na waaye nag bu ñëpp seetaanee alquran amuñu lim bu toll noonu bu ko def noonu nag su boobaa ñëpp bokk am bakkaar li farata ci alquran mooy mokkal fatiha la ca topp di sunna mooy mokkal aw saar woo xam ne booy julli boo noppee ci fatiha ja mën caa teg saar wa loolu mokkal fatiha ji rek moo ciy farata teew na ñu taamu lool ku ko mën a mokkal noo mën a def rek nga fexe ba mokkal ko ndax li ci nekk ci tuyaaba moom yéeme na sëriñ bii nga xam ne moo taalif téere bii dafa fonkoon lool gone yi mokkal alquran nee nañu am na yaari gone yu mokkal alquran bind kaamil yët ko mu ne leen bis ni ki tey ci mag ñi ngeen bokk du ngeen ci gone yi nee na ba tey am ñenn ñu taxaw ci jàngale alquran moom itam fardu kifaaya la fa war na am ab lim bu taxaw ci di ko jàngale bu ñëpp seetaanee alquran kenn du ko jàngale ñëpp bokk am bakkaar ndax ak jàngaleem fardu kifaaya la donte sax ñay jàngale dañ leen di fayit loolu baax na ndax yonente boo xam ne ci hadis ba ne li gën ci li ngeen def ñu leen cay fay mooy alquran mooy jàngale alquran ñu leen cay fay moo gën ci lépp lu ngeen def ñu leen cay fay ak it nee na bu fekkoon ne kenn jàngalewu ko kon alquran sànku ndax ñi ko jàng ba xam ko dañuy faatu kon nag bu fekkee jàngalewaatuñ ko dañuy dem ba duñ gis kenn koo xam ne dana yore alquran kon nag moo tax kon ab lim di ko jàngale moom fardu kifaaya la sopp nañu fóon alquran ni ñu soppee fóon xale ndax fóon xale day wane yërmande la tax fóon ab kaamil ak fóon gone yaar yëpp lu ñu sopp la ba tey sopp nañu alquran nga di ko teg fu kawe toog mel ni nga teg ko ci taabal mbaab toogu mbaa lu ko nuru ba tey alquran ji nga di ko defal xet gu neex di ko gëttal di ko defal ak koleñ ba tey loolu lu ñu sopp la waaye nag araam na nga def ko ngi gënaay gaynoo ko de sax nga jël ngeenaay lu rafet def ko ci biir teg fee moom lu baax a baax la dana ko aar waaye nag alquran ji ci boppam nga def ko ngi gënaay gaynoo ko moom dafa araam ndax loolu ak woyofal lool la ak sabantal lool la ba tey fab benn téere xam-xam teg ci kawam loolu ëpp naa def ba sax bu fekkee téere bi dafa am prix téere bi di alxuraan yi kese moom kon téere bi alxuraan yi kese na féete kaw bañ firi mu am waxi jàmbur nekk ca suuf ba tey fab ay bant mbaay doj di ko teg ci kawam te jubluwoo ci bañ mu naaw xanaa rek jékki-jékki rek jël dara teg ci kawam loolu ëpp naa def dafa fekkee ne nga bañ mu naaw moom moo tax nga teg dara ci kawam loolu baax na taalal say tànk jëme cib kaamil ëpp naa def gàddu ko itam daa mel ni ku ko sabantal yow bëgg nga yor ko sa yaari loxo yore ko yore wu daal wu ñu xam ne yore wu fonkeel la waaye gàddu ko daal moom dañu ko aaye moom it yenn sopp nañ booy bind kaamil nga rafetal mbind ma te bind ko mbind mu leer a leer araf yi teqale ko bu baax a baax lépp lu ñu sopp la ba tey dañoo bëgg alxuraan boo ko fi bind nga bind ko mbind mu wér toppaat ko ba nga xamee ne du am yenn yàq te moytu jaxase mbaa sewal ko ruuj sewaay boo xam ne ëpp ba du neex a jàng loolu ëpp naa def jël kayit woo xam ne dafa tuuti sa gàtt bind ci ab kaamil loolu sib nañ ko ndax li mel noonu sabantal ko ak mu rot dal foo xam ne jaaduwut te yomb lool dafa mel ne kayit wu ndaw rek te tuuti ñu bind ci alxuraan doon sax du kaamil ba lépp lu ñuy sib lay doon ndax kayit warot ñu koy dëgg te duñ ko seetlu ci alxuraan lu ñu war a fonk la xëy na looloo tax am na nag ba tey kaamil yu tuutee tuuti xaw a toll ne ay bekki suukar yu ndaw a ndaw
xam doo mën a xàmmee sax baat yi mel ne loolu ba tey lu ñuy aaya la war a doon. alquran dañu ko jagleel mbindiinu boppam dafa am noo xam ne moom la ko saxaaba yi njëkk na binde nga xam ne mbind mooma amutoon ay maska amutoon ay tomb yaxu kese la woon gannaaw bi lañ ci def maska yi ak tomb yeeg yu demee noonu jëmmi na ko saxaaba yi binde woon nga xam ne yaxu kese la woon moom la ñu tuddee ar rasmu lañ ca sosaat ci gannaaw bi nag niki maska yeeg tomb yu demee noonu moo tudd ar dabt lu mu ci mën doon nañ ko caa jagleel bind ni boppam woo xam ne ku koy bind rek da ngay sàmmanteeg noona ndax buñ bàyyi rek ku ne nu la neex binde ko ak it ni bind di soppi ko nga xam ne jamono yu ne bind am xeetu xarala gu ci yees gu ñuy topp bu ñu bàyyi alxuraan mu def noonu loolu day tax mu naqaree sàmm waaye nag buñ ko sàkkalee wenn mbindin woo xam ne ku jóg rek aw ca kenn du ko jàdd te yomba aar ndax ku jàdd rek ñu xam ne jàdd nga ne am na ñu ne Malik nee na alxuraan bëgguñu ñu teqale ko def ko ay xaaj niki di ko def ñaari isib mbaa juróomi isib mbaa yu ko nuru nee nañu la ko waral mooy suñu borom dane moo warlu boole gi su warloo boole gi nag yow nga di ko def ay xaaj day mel ne kon dangaa juyoog moom waaye dafa mel ne boo seetloo maanaam inna alaynaa jam'ahu wa qur'aanahu jooje yonent bi ci boppam daan def su ko jibril dee sax alquran muy deltu ci gannaaw di ko baamu ndax bañ koo fàtte suñu borom ne ko loolu jëru ko man maa warlu boole alquran jëpp ci sab dënn saa yoo ko bëggee jàng itam ma awale ko ci saw làmmiñ nga xam ne kon inna alaynaa jam'ahu mooy yàlla moo warlu boole léppi alxuraan ci dënnub yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak it awale ko ci làmmiñam saa yu ko bëggee jàng muy wa qur'aanahu loolu nag kon mel na ne jotiwut ak def ko ay xaaj buñ dee wàccee kenn ku ne mën a yor ab xaaj buñ ko dee boole itam mu yomba boole loolu daal mel na ne lu baax a baax la teewul nag ñi ko wax nee nañu ci Malik lañ ko jële mu wax ni sib nañu ko teqale alxuraan di ko def ay xaaj yeneen mbir yi aju ci alxuraan dafa bari lool buñ ko bëggee topp di ko wàññi wéere day mujj téere bi gudd lool bopp kon nag nan far delluwaat ci li nga xam ne moom taxoon di taalif te mooy mbirum tasawuf tey ñaan suñu boroom dimbale nu ca nee na njariñ yi mu jot andi fii ci njariñu alxuraan mënees na cee jàppandi ku ko doyloo mu doy kon nag nan wax kon ci dëgg-dëggi tasawuf ak lu ca aju bala noo génn buntu alxuraan bi mu dellu ci lan waxoon ne sëriñ bi xamal gi ko yàlla xamalal boppam alxuraan mu xam ni mu feese moo tax mu daa aaye ku ko firi boo xoolee ci dog yi sëriñ alxaaji Mbàkke dajale ci waxtaani sëriñ bi xaaju ñaareel ba ba demee ci xëtu juróom-benn fukk ak benn sëriñ bi mas naa fekk ñuy firi ba toll ci suratul mulk ba mu agsee ñu tëj téere ba mu laaj fu ngeen toll woon ñu ne ko suratul mulk mu ne lu ngeen ci daan teg ñu ne ko makkiyatun ihda wa talaatuna aaya mu ne baatu alquran bu ne am na lu toll noonu ci maanaa te mooy fanweer ak benn képp ku maasiwul ci xam lépp nag waroo koy firi
mu tekki ne sëriñ bi daana firilu alquran bu baax bu yàggoon waaye gannaaw bi la ko tere gu jéggi dayoo wax nañ ne buñ ko daan jàmbat aw maral fenn la muy njëkk wax xanaa dañ fay firi alquran ci jëmmi xad woowut andi na fa ne sëriñ Tuuba qaada lahullahu maxtaara la nee na ku la gën a ñemee firi alquran moo la gën a ñemee fen